asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag bokkul ci lim yu fatt yi manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag deesu ci yeggale ab sëy deesu ci tukki. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyi al asqaam. xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa xaaj yërmande téeméeri xaaj téye juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti xaaj yi fa moom wàcce ci kaw suuf benn xaaj ci benn xaaj boobu nag ci la mbindeef yi di yërëmante ba ci fas wi yëkkati aw ndëggoom ngir bañ a lor doomam ci yërmande jooji lay yërëmee doomam jooji. loolu nag day wane ne yërmande ëllëg moo ëpp ju tey. xaddis bi Buxaari yi moo ko génne. waxtu julli suba danañ ko julli juróom waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn yu toftal juróom fukki saa ak juróom. tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett wu toftal fanweeri saa. takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent yu toftal fanweeri saa. timis juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili. gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala salum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn yu toftal juróom fukki simili ak juróom. di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin